asalaamaaleykum wa rahmatullah in waa kippaangoog jàmm wolof benn maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen ci mboorum Kajoor mi niñ koy defee talaata ju nekk. maa ngi ziyaare mbokk yi seenu li nekk ci kippaangoog yëpp di ko jébal Sëriñ Fallu Sëy mi ngir mu yeggi ko bokk yëpp. kon dañuy daal di fas yéene rek jublu ci mboorum Kajoor. mbokk yi kon ñu ñëw ci Dameel Maa-joojo mi doonoon ñaar fukkeeli Dameel ak juróom-ñaar te toogoon ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn. sant Faal bokk ci néegub droobe di ñeenteelu droobe bu doon Dameel. Maa-joojo nag ñoom tubaab yi ci boppam sax am na xas wuñ ko wutaloon mooy Maa-joojo Dameel nommé par l'étranger, maanaam mooy Dameel bi nga xamante ni bi ay doxandeem ci réew mi muy notaakoon yi di tubaab yi ñoo ko fal, waaye jàmburi Kajoor yi faruñu ko. nee na ñu itam ci tutelu gouverneur ci la nekk, maanaam ñoom tubaab yi maanaam daanaka du Dameel daal ab ku ñu nommé la. Dameel la boo xamante ni tubaab yi ñoo ko nommé te it ci waawi gouverneur ci lay wéy. moom moomu nag bi mu faloo te tubaab yi fal ko, jaxasu Kajoor jaxasoo ci lël alali jàmbur yi ak ñàkk jublu guñ ko ñàkk jublu taxoon na moom fu mu noon di toll mu doon yittewoo ndimbali tubaab yi. ndax ñoom tubaab yi sax nee nañu Dameel yëpp seen doole mooy ceddo yi, mooy waa Kajoor gépp nungul la wala ñoo ñëpp nungul la, waaye boo ko amut daanaka sa Dameel day sooxe. te mbokk yi maa ngi jégalu dafa daggoon moo tax ma dellu si waat. ñoom tubaab yi seen bopp ñoo wax ni ceddo yi seen maanaam Dameel yi seen doole mooy ceddo yi, te moom mii gis nañu ni amul ay ceddo ci gannaawam, te it mooy Dameel bi tubaab yi fal. ndax nee na ceddo mooy ndimbalul Dameel, ndax ceddo yi ñoom it seen liggéey mooy lël alali jàmbur, nungu alali jàmbur. ñu ne nag Maa-joojo mii nag bi mu toogee ni tubaab yee ko fal, léegi mu nit kon dana fexe ba lël alali jàmbur yi nga xamante ni moom lañ daan def ci Kajoor dootu am. nee na loolu tax bokk na ci li taxoon ceddo yi wan ko gannaaw, ndax ceddo yi dañoo bëgg Dameel bopp, da nga leen di bàyyi ñuy lël alali jàmbur dem di jël nagi jàmbur ak alali jàmbur di indi nga cay mos ñu cay mos. nee na moom Maa-joojo nag ndegam noonu noo ko fal, dañu woon day fexe ba yooyu dafay deñ. ma nee na moo taxoon ceddo yi ànduñoo moom, ay ceddo yu néew la amoon. te nee na ki nga xamante ni bii moo jiitu woon ceddo yooyu di wëy fipp yooyu moo doon kuñ doon wax Sill Jóob. muy Lat Joor. nee na daal doxalinu Dameel Maa-joojo ak ni mu faloo daal
nee na am na koo xamante ni bii moo jiite fippu bi wala moom la ñu jiital moo jiitu wala moom la ñu jiital ci ñi àndul woon ak Maa-joojo. nee na ku ñuy wax Lat Joor la, di xale bu góor boo xamante ni ci fukki at ak juróom-ñaar ca lay toll wala fukki at ak juróom-ñett. te nee na moom Lat Joor moomu di xale bu góor boobu mooy rakki Dameel Birima mi nga xamante ni bii bi mu saayee baayam ma kodd moo ko wuutu. nee nañu Lat Joor moomu mook Birima ñoo bokk ndey. sëtu silmaxa Jóob la itam mi nga xamante ni bii moo jiitu woon province u Guet, kon Bar Guet la woon. mu ni nag Lat Joor moomu moom moo fippu ci palug Maa-joojo googu. fippu gi nga xamante ni Lat Joor fippu na ko ngir songu Dameel Maa-joojo, gouverneur bu yees bi Sénégal doon doog a am ci la wut ab xare ay tubaab soldaari tubaab ñu dem ci weeru février ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar 1862 muy bi Maa-joojo faloo ba ca déwén ñu rek la Lat Joor jóg ngir bëgg këf nguur gi ba tubaab yi ñoo ca jàpp ba loolee amut. kon jafe-jafe boobu la Dameel Maa-joojo njëkk am. ci weeru février la tubaab yi fexe ba Lat Joor këfut nguur ga, waaye ci weeru juillet ci at moomu Lat Joor fippuwaat songaat Maa-joojo. tonga mu mujj moomu nag ci la amee la mu bëgg, ndax Lat Joor dal na ci kaw Maa-joojo duuma ko dàq ko mu génn, ñu fal Lat Joor Dameel. tubaab bi nee nañu Dameel Faal la war a sant, Lat Joor Jóob la sant, waaye duma na Dameel bi dàq ko ba falu Dameel. mu ni nag fippu gu mujj googu Lat Joor fippu ba dàq Dameel Maa-joojo, ka tax mbir ma mën a am mooy Sàmba Maram Xay doon jëwriñu Mbul. kon waxoon naa leen ni leen maanaam coup d'état li ñuy wax foqati nguur Lat Sukaabe moo ko njëkk a def, li tubaab di wax coup d'état. waaye li tubaab di wax transhumant doon weñ ko fu tooy rek nga dal fa nga dal ci moom Sàmba Maram Xay moo ko njëkk a def transhumé. ndax bu leen fàttali ni magam am ni Alioune Ngay moo doon jawriñ Mbul ja ñu reyoon. moom mii nag di Sàmba Maram Xay àndoon ak Maa-joojo laqutu ji woon Ndar. bi ñu am ni ngay magam jooje bañ ko reyee mu ànd ak Maa-joojo dellu si doon jàppale Maa-joojo ngir mu falu, ñu fal ko maanaam Sàmba Maram Xay ñu far ko jawriñ Mbul. kon bi nga xamante ni Dameel Maa-joojo falu na doon Dameel moom mi lañu fal mu doon jawriñu Mbul. waaye ak fiiraange
jàpp na ko digganteem ak Maa-joojo ba bi Lat Joor ñëwee di songaat mu jaar ci suuf jàppale Lat Joor ba ñu dàq Maa-joojo mu daw ñu fal Lat Joor Dameel waaye biñ ko falee Samba Maram Xay mi ko jàppale ngir mu dàq Dameel Maa-joojo te lem ci jublu woon mooy fiiraange ju mu amoon ci Maa-joojo kon won na gannaaw Dameel Maa-joojo ñëw ànd si ak Dameel Lat Joor Lat Joor di ñaar fukki lu Dameel ak juróom-ñett bokk ci néegub géej waaye di Dameel bi njëkk a sant Jóob di fukkeelub géej ak benn bu doon Dameel moom nag bi muy doon Dameel moom Lat Joor gouverneur bu ñu doon wax Jules Guébéry moo fi nekkoon wóotu woon Faidherbe moom Lat Joor nag bi mu faloo xaatibante na maanaam karmat na ak juboo li ñuy wax ab traité moo ak tubaab yi ngir tubaab yi mën a tabax këri soldaar mooy ay poste militaire ci Kajoor loolu Dameel bu yees bi di Lat Joor loolu la njëkk a signante ak tubaab yi gouverneur Faidherbe nga xam ni dafa dellu siwaat Sénégal ci weeru juillet atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett moom lañu sant ngir këri soldaar yooyu Lat Joor signante ak ñoom mu tàmbali liggéey bi ci weeru décembre ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett moom gouverneur Faidherbe daal di ñëw Kajoor ñëw ngi gis gi nga xamante ni moo doon gëbla gi ngir traité boobu nga xamante ni bindante woon nañ ko te mu amoon ay yàqu-yàq ci biir ngir ñu defaraat ko gouverneur nag ñëwam googu mu ñëwoon dafa ñëwoon pour teg loxo ngi gis ndax Lat Joor bi muy doog a toog rek ci la signante woon ak ñoom traité boobu waaye mu mel ni bi ñu demee ba war a jëfandikoo poñ yee ñu juboo woon am na lu ca Lat Joor bañ ba loolu moo taxoon gouverneur ñëw song si ngi gis ngir bëgg li Lat Joor bëgg dindi ci la ñu xaatibante woon ñu jubbanti ko gouverneur Faidherbe bu nii nag dafa jot fi ñu toll ñu am beneen taxawaay bu ñu war a taxaw ci Kajoor gi saytu ko bu baax ndax Dameel bi ñu fal te muy gone
toogagul rek tàmbalee wax naan daa bëggoon diggu Kajoor wu njëkk ba fa mu yemoon ñu delloo ko fa te mooy Kajoor dem ba sës ci Ndar ba loolu tax na gouverneur fédéral bu waajal ay soldaar ngir songu si Lat Joor daal di génn Kajoor daal di dem Bawol lieutenant-colonel Pinet-Laprade topp ko ba Ndëri jotul Lat Joor waaye ñooñ Lat Joor ñi féeti woon gannaaw moom Pinet-Laprade mi nga xamante ni bi doonoon na gouverneuru Sénégal moo xeexoon ak Tafsir Maba Jaxu Ba ñaari at gannaaw li xeexu Paoskoto bi nga xamante ni bii Lat Joor am na jafe-jafe yooyu Samba Maram Xay bi ma leen waxoon ni leen moom daal day bittër ci daraam di bittër ci waat rek tubaab bi nee nañu Samba Maram Xay bi mu gisee ni affaire yu Lat Joor a ngi yàqu mu daal di koy wan gannaaw daal di dellu si waat ànd si ak noonu nee na won àndoon na ak Maa-joojo bi Maa-joojo jekkadee mu wàcc ko ñëw ànd ak Lat Joor jekkadi mu wàcc ko fa ñëw ànd ak noonu tubaab yi nee nañu ba mu gisee ni yëfi Lat Joor doxatul rek la daal di ñëw ànd si waat ak nun nee na bi nu tàmbalee këru soldaar googu ci ngiis muy liñ doon wax ab redoute ci lañu juboowaat ak Maa-joojo Dameel Maa-joojo ma dawoon Samba Maram Xay ma ko wonoon gannaaw it ba mu jàkkatee daal di dellu si waat ànd ak moom nee na ñu gis ni Maa-joojo bi li mu yor ci mbooloo bu nu ko boolee ak sunu ñooñ ak Samba Maram Xay mi dana doon ab xare nee na Samba Maram Xay daal di juboo ak Maa-joojo la mu yor ci nitam mu indi ko boole ko ak nit yi Dameel Maa-joojo ci njeexteel weeru décembre ci atum junne juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett Maa-joojo tegaat nañ ko ci nguur gi moom ak Samba Maram Xaya Samba Maram Xay ñu ngi gis ak seenu nit soldaaru tubaab si ñu jël leen indi leen ci garnison bi nekkoon ngi gis Lat Joor mi nga xamante ni bii génne woon nañ ko Kajoor njàmbar ga tax na mu del si songu si wat Kajoor jamono jooju nga xamante ni ñoom tubaab yi ñu ngi tabax seen këru soldaar googu ci ngi gis Maa-joojo ak Samba Maram Xay dajale seen mbooloo nekk foofu ci ngi gis ci la Lat Joor dugg si waat Kajoor ànd ak mbooloom bi mu duggee Kajoor itam dafa daal di dëgmal ngi gis ngir bëgg a songu Maa-joojo ma fa tubaab yi indi ak Samba Maram Xay
mi nga xamante ni bi Maa-joojo jekkadee bàyyi woon na ko ñëw ànd si ak Lat Joor. bi loolu am nag capitaine Laurent mi nga xamante ni bii moo capitaine de génie la, kërug soldaar gi ñu doon defar foofu moo ko jiite woon. Samba Maram Xay ni tubaab yi Lat Joor mii dugg si waat Kajoor, sama ñoñ ak ñoñ Maa-joojo ak capitaine Laurent mii ak ñi mu fi yor ci ñuy liggéey, bu nu àndee song Lat Joor mii dugg si Kajoor, Lat Joor du doy. tubaab yi dal di gëm li nga xamante ni moom la Samba Maram Xay wax, li mu leen wax. capitaine Laurent dal di ànd ak benn compagnie ay soldats yi tirailleurs ak benn li officier nga xamante ni fetal googu di sànni ay obi moom moo ko yore, ak benn peloton espace. ñoom ñoo génn ngir songu Lat Joor ngir bom ko. ñu ni nag xel moomu nga xamante ni Samba Maram Xay moo leen ko xelal, te mooy ni tubaab yi jarul ngeen fi indi soldat su bari, maag Maa-joojo leen yor bu nu àndee ak Laurent ak ñi fi nekk, lu ci dollee ko rek Lat Joor du doy. nee na ci lañu génn ngir dem songi Lat Joor, waaye nee na cong ma day fa mu mujj baaxul ci nun, ndax nee na Lat Joor ba nu ko déggee fu ñuy wax ngol-ngol fa la nu ko fekki ngir song ko. waaye nee na bi nu dalee ci kaw Lat Joor foofee ca ngol-ngol, kilifa gi leen jiite woon liggéey ba ca ngi gis ñu di ko wax capitaine Laurent, nee na moom la Lat Joor ñëkk a rey, faagaagal colonne ba mu yoroon. waroon nañoo toll ci téeméeri nit ak ñaar fukk wala ñeent fukk, waaye kilifa ga ko jiite woon moom la Lat Joor njëkk a rey ak soldaaram ya mu àndaloon. nee na bi xare bi amee rek Laurent faatul, nee na ci la Maa-joojo daw daal di dawee ngol-ngol dellu ngi gis làqutu ca këru soldaar gan fa doon tabax. Samba Maram Xay mi ñu ci dugaloon ci xeex bi, nee na moom dañ koo daal di jàpp ni ko yow dangaa war, ndax lii yow yaa nu ci dugal, kon danga noo war. xamoon nga ni Lat Joor du fait que mi ngi doon dem ak ñëw rek, jàpp nañ ni moom la xamoon na ni lu mu diisoog Lat Joor la, ñu daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu Gore, tëj ko fa ca kaso ba. nee nañ teguñu ci lu bari mu faatu ca kaso ba moom Samba Maram Xay. bi loolu amee nag ci la koo xamante ni ak ndomb ak tànk
ndombak tànk gi mu takk moo gi Laurent mi ñu rey ca ngol-ngol takkoon ñoo tolloo, muy lieutenant colonel de génie di Pinet-Laprade nga xamante ni moom moo doon commandant supérieur bu Gorée. bi leen Lat Joor defee loolu ca ngol-ngol nag moom moomu moo daal di wut ab xare songi Lat Joor. ci fukki fan ak ñaar ci weeru janvier ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent ci la song Lat Joor ca Looro bokkoon ci canton Ngol ci Geet, am ca ndam lu rëy ndax xareb Looro ba Lat Joor ñàkk na ci lu mat juróomi téeméeri nit. gannaaw ba la fa Lat Joor jóge dem Bawol, jóge Bawol dem Siin, buur Siin fatu ko mu jàll Saalum ca Maba Jaxu Ba mi nga xamante ni jamono jooju moo yilifoon Saalum, mu daal di fat Lat Joor. Maa-joojo moo fi sës, ñu daal di koy falaat mu doone ñaareelu yoon Dameel ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett jàpp juróom-benn fukk ak ñeent. kon Maa-joojo ci lañu ko delloosiwaat ci Dameel gi. lañ ci jublu nag traité bañ defoon ak Lat Joor te mu yàq ko Dameel Maa-joojo dafa toog rek daal di leen koy nungul. yéemu ci waaye mu defal leen traité boo xamante ni bii léegi tubaab yi ñoo moom province u Njàmbur, Sañaxóor ak Mbawor ak Àndal. tubaab yi nee na la moitié du Kajoor, maanaam xaaj na Kajoor ca digg ba daal cëbbal ko tubaab yi. tubaab yi nee nañ fekk na province yooyu yëpp yàggoon nañoo bëgg dugg si ci li nga xamante ni bii maanaam wala bokk wéeru ci tubaab yi ngir tubaab yi aar leen. kon Dameel Maa-joojo bi ñu dàqee Lat Joor mu dem Saalum, tubaab yi li ñu bëggoon ci Kajoor ngir ñu am ko, Dameel Maa-joojo lañu ni ko waat yaay Dameel di Kajoor bi di ñaareelu yoon bi, mu siñeel leen la ñu bëggoon lépp, daanaka dagg xar Kajoor ci digg bi, jël wenn ngaaloo jébbal ko tubaab yi. kon la ma waxoon mel na ni Dameel Maa-joojo daal tànk bi mooy woon moo rawoon ak yaraxlaat gaaw na ci daw lool, ndax dawoon na bu njëkk, waaye bii mu waxee ba yóbbu tubaab yi ngol-ngol te yëf yi doxut itam ba Laurent daano rek la daw, xam naa gaawal na ci daw lool, daal di dellu si ngi gis làqutu ca kërug soldaar gañ doon tabax. Sàmba Maram Xay moom itam mel na ni la mu doon def, ku jekk mu ànd ak yow, lam ko jural mooy tubaab yi ni ko danga noo wor, ndax lii nu dal Lat Joor rey sunu soldaar yi yaanu ko yóbbee ba tax ñu jël ko yóbbu ko Gorée tëj ko ba fa la faatoo. xam naa ci meneen mboor bu leen neexee ma tànn xeexub ngol-ngol ba indil leen ko, ndax fii tubaab bi dañ ko tënk rek, waaye waajtaay ba ak na mu demee woon yëpp bu leen neexee ma indil leen ko. kon mbokk yi fii laa koy yemale tey,
ba beneen yoon incha allah. mbokk yi kon mboor maa ngi noonu kon ñoo ngi xaar seeni njañse ak seeni taxaw seetlu ak seeni laaj bu fekkee am na ay laaj di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah.